waaye yow nag yaa war a yeggali. bi mu defee loolu yëpp ba pare dafa fexe ba meññal ci réew mi benn génération politique boo xam ne ay patriotes lañu bëgg nañu réew mi du ñu jëriñoo réew mi te réew mi jaral na leen lu ne. yàlla def it mu meññal ci réew mi benn génération politique boo xam ne amuñu complexe ci kenn, du tubaab du naar du japonais du italien du américain. ndax nag sama bopp la gënal tekkiwul dama laa bañ. ñun Sénégal la ñu am dootuñu nangu ku ñu noot. jamonoy esclavage ba léegi dafa doy. te li fi newoon moo fi nekk dañoo changé rek andeetuñu ay armée teg fii ñuy noot suñuy maam. waaye li ñu def mooy fexe ba di fi teg ay nit yoo xam ne lu ñu bëgg ñu signé leen ko. ñoom ñu téye suñu koom-koom ba pare ne ñun amuñu droit dem seen dëkk. loolu il faut mu jeex. yàlla andi ñu génération politique boo xam ne amuñu complexe ci kuy dund ci àdduna ak koo munti doon. tey suñu maam loolu rek lañ doon xeex moo xam ku ko jël gànnaay dem xeex ko moo xam ku ko xeexee xalaat ak xam-xam comme Cheikh Ahmadou Bamba. loolu rek lañ doon xeex bañ nooteel ak bëgg ñu respecté ñu en tant que nit ku ñu. kon yàlla bu dajalee conditions yëpp ñun ñoo war a mottali. naka lañ koy mottalee mooy askan bi moo war a jël responsabilité définitivement. ci naka ba ca njëkk mooy yaakaar yàgg naa am Sénégal ci ay nit ñoo xam ne gëm nañu réew mi dëgg. waaye dañ leen a seetaan ba tubaab bi lënkaloog ay nit fii faagaagal leen. loolu askan waratu koo nangu. parce que occasion yi ñu toll nii buñ ko ratee lañu toogaat gën saa gàtt juróom fukki at wala lu ko ëpp ci nooteel te duñ ci mën dara. ndax àdduna ay cycle la. su doon ci diine dañ ne xarnu bu ne yàlla dina andi ak mujaddid. waaye su dee ci wàllu àdduna lii ñuy yëngatu nii am réew bu ratee benn virage dina toog di ko méttilu ba yàlla andiwaat génération bu war a mun a raxas loolu. bu ñu seetaanee ba génération boobu ñu sànk ko dinañu toogaat lu yàgg te duñu mun a dem. moo tax ñun li ñuy sonn suñu doom yi la ak suñu sët yi ci ne ko askan wi war a mun a mottale mooy kenn ku nekk góorgóorlu parce que ci xare lañ jëm. kuy dem ci xare nag da ngay gànnaayu. xare bi ñu jëm élection la tudd. gànnaayam carte électeur la. rawatina ndaw ñi parce que bëri na ndaw ñoo xam ne sopp nañ ñu lool. jaral nañ leen ñu xeex. jaral nañ leen ñu xuloo. boo génnee ñu topp la ci naaj bi di daw. te boobu jamono li gënoon a simple mooy carte électeur amuñu ko. kon na nit ñi dem uti carte électeur yi 2024 bii ci la ñu war a mottali liggéey bi nga xam ne moom la Lat Joor doon xeex, moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon xeex, moom la El Hadj Malick doon xeex, moom la Aline Sitoé doon xeex, moom la Samori Touré doon xeex, moom la Thomas Sankara doon xeex, moom la Lumumba doon xeex. mën nañ ko mottali fii ci 2024 mooy moom suñu bopp rek.